abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. jërëjëf loolu am na solo toogaay amul ana caatu réseau ban réseau la waaw ñu ngi jëlee ziar bu baax a baax asalaamaaleykum maaleykum assistance bi waaw di nuyu waa grand bi waaw di leen safoo di leen tiitaroo di leen mbaloo waaw balaa ñuy woote nag dañ di wax message bi quoi. waaw bismillah na war yàlla jërëjëf Serigne Touba maa ngi nuyu teew ñëpp nuyu ci xaalis yi di nuyu mbër yëpp waaw di nuyu assistance bu baax di nuyu Ndefleng production yi ba ñaanal jàmm di nuyu sama adversaire bu nuyu bu baax waaw maa ngi nuyu leen di nuyu waa gannaaw bi ñu ngi bu baax a baax di nuyu waa Kawal waa croisement ko ñaan du ma leen fàtte waaw di nga fàtte waa Gelor tamit sama dëkk waa Gelor maa ngi nuyu bu baax a baax man damay jël rek dem jël dem la combat bi jël dem la instant bi loolu xaar damay jël dem loolu xaar su ma tee maa ngi seen dem damay romb di may teew di rox a jaaru am nga liggéey nga dëggal sa bopp yaa ma baax yaa ma baax Salam dem romb am njëriñ Salam sëñ bi dama nga liggéey yow xam nga dama jël ma yow gis lay wax ma la jël entraînement la am fa la entraînement sëñ bi da ngay nopp doo wax la entraînement comme loo xam ne kii bàyyi moo xam xam naa lu baax yàlla bu ñu xam na loolu sa benn yamal mo man lay bëgg ko la tous na ko ko ñaay wax ko la ñaay lam bu lay wax mo ñu la jël ay daan six combats six victoires la def mo def ko seen jëm di ci ñom combat li ñu may bëre yow sax mo neex ci ara mo bëre ñaar di taw bu ma ko xolé combat c'est tay ñu inshallah am ko tous am ko boole yow ana seram boy lo ana bla sama gaay bo ba di ñu ngay sen do bokk ñu la ma yoy ma ngi jaaru baax du mo neeru ñu la man gëna la dégg man neena mo ñu ko ma ngi wa gëna mu bu baax nak wa gëna ma ngi wo ci combat yi baax baax wa passé o 26 gëna sama gaay bu kenn des wa croisement bu jaar ma ngi di wo wa préfet xombal sama gaay bu kenn des ak dum nga ma dawa bàyyi ko fenn di waa tuum sama gaay waa yëngal sama mam yaa ne foofu maa ngi woo bu baax bu ma waa Jalwa
Saalum ak ko yëpp maa ngi woo gis naa jaar jinjaan bàyyi ma kenn di woo waa Ñaga Ñaaw di woo madame la maire docteur yi maire Ñaga Ñaaw yàgg na maa jàppale maa ngi wax mu jàppaat ci biir yangaar yi bu baax di nuyu ñëpp di seetlu ñëpp di nuyu sama fan si kër gi bu baax a baax nag on seen fay ñu ngi jàpp si combat bu baax kii maa moom du laamu man sax combat seen i tuwaat naa def incha allah si kàttanu yàlla dama téye li ñu fi am waxal bu loolu ngay xaw ñu sax ñooy seen nañ ñoom gërëm yow Omar Sadio ah ñooy seen gërëm leen gërëm bu baax ko ko ñu tëgg mbir bu topp année blanc dafa nekk yoon ñu yaakaar si yow bu loolu mu la soo nag ma woo grand bu ma jógee di woo waa Sangola waa Koutié waa koñ Indé waa réseau bu ma dëgg waa Assane grand waa Dar waa Assane waa xaar yàlla di woo waa Assane grand waa Katandi waa xaar yàlla waa Liberté 6 di woo ñëpp bàyyi ma kenn di woo ci nees ñu ni ku si mel ni Ousmane Sarr grand maa lay woo ku si mel ni sama yantam national maa lay woo naa jaar incha allah bu dee lu weex na nag moom sa ko lay waajee dafa plein mer dama lay daan maa ngi ñaan ndam bu baax a baax ne war ndam la incha allah. merci jërëjëf sa yaram tàng na xam naa ko nekkul ren kii day xaar nga am ay. waaw moom la. yaa ngi ko sànq di ma jafal. yow français ñëw. waaw kii français waaw ginnaaw baatu alhamdulilah bisimilah ñuy santaat yàlla bu baax di si yonente bi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax. jox naa la tuuti après doo xam ne yaa daan taw yi quoi sa anniversaire bi. Mbër daa lay nuyu bu baax di nuyu assistance bi yëpp di nuyu département bi yëpp di la bee di bee consultement ñu leen ziar bi loolu. waaw nuyu waaye loolu la di nuyu waaye bu baax di nuyu Marmale ak askan bi toog yëpp loolu ñu leen sant leen gërëm ñu ñëw ma saare di ko sant di ko gërëm di laaj loolu ñu ñëw di nuyu waaye di nuyu booy waa ndaw ko wax ñu si vidéo waaw di nuyu waa Pama Sade bu baax tamit ñu sant production bi ñu koy sant bu baax di ko gërëm sama combat yam moo fi dëgg quoi donc fecc ma léegi fecc naa te bu jour baa ne may fekk ak jàpp na bu ñu rafetlu nañ sa naan mbir mënoo maa tëjee sa waay yéen xam nga yow xam nga dëgg bu baax a baax léeg-léeg muy amul sa voilà yow yaa ngi toog yow naa duma la sa waay yéen dama bëgg nga daan ko xool ma may duma la ñoo di ñëw fii la duma la la wax day xëy ñu si yow la ngeen jot xool li ngay xëy ñu doo sa waay maanaam mën maa la waaye saa yi lan ñuy wax instant fii wax moom fii comprendre la dama bëgg nga déglu bu baax a baax lii ngay déglu amul sens xam nga lan amul sens nga wax bi fii nii bu jour ba amul wax jëf moo fa te dinaa la bu dinaa la daal bu la leeree ñu sa jàpp
man maay taxaw man maay yor sama yoon di def yor maa mën a tëye sax dem yow maa maay taxaw wala wax baax rek sëñ bi yow wax nga dëgg yow laa la wax force da ngay xaar yow maanaam man maa la maa daa xaar yow juba sax boo bëre yow mun nga ko baax a baax doo doon boo bëre ni baax a baax laa la toujours waa force bu neex la da ngay def na xare da ngay xeex man daal du ma dee la bay sama loxo amul ñool noonu laa la ngay xaar mbër xale yi ngay dëg dëg amul ñool soo def say nit laa wax yow dama du wax maa may naf wala loolu saa yow ñu la wax ko def yow xam nga yow waay si yow xamoo dama la laajte di waat dama la laajte di waat ngay rek la rek koy arrière doo am ndam ngay dog dog di noonu laa la wax maanaam moom allee ak lotu xaar yow barki Serigne Mama mo la jàppee dara maanaam man maa la fi njàttal ñu woon da ngay yow ni la taw ay ko Serigne Mama dama lay gën a daanu léegi ci laa la waxee dama lay gën a daanu neex na comme yow bëre na ko neex rek alhamdulilah saa yu ñu wax nga wala nga ko dëgg rek saa yu ko do la xalaat ni ni la yow sax na ma amay do mu daan wa ba su la inshallah nga xam ci ñu do mu daan muy mel taxaw yow loolu man fo man di taxaw ni dama koy fekk wa ma do sa may deew la boy sa ñu wala ci na ko den ku kambare la ay Serigne da ma ñew nga ma ne wala yow yaa ma sóoraale yaa ma xool ay kanam saraan sa tuba saa dara la jóg daal dara mu saraan ni boo lay defal bu ba inshallah rek dina metti ci yow rek yow mi wani ko ne ko wani na wa da ngay metti de dara sa yow dina la kilam saa ni ngay fay ni bo ak Serigne Ba ba da affaire ni ko tok tak yaram rek la dag sama yaram fi da ko wa ma da sama yaram ko la da man do wax su ma di ngeen ko wax ci xaade ne la yow da nga neexaw man nga wax la man dama dara yow lay wax ko dam sa ba ci do inshallah la sen ya ko fi bu ñu door mu daan nga xaade lay na nga taxaw yow lay taxaw mi nga taxaw man pare yu ma waaw wa dama ñu ne ko billahi wala yàlla dama ñu dama xol do mu andal ak ci sen masfara sama grand frère la bu ñu waa Cameroun bu muy jot waaw du woo na rek waa passé wala ci maa leen woo si combat bu baax a baax sama mbokk ndoor tamit maa leen woo bu baax a baax si combat bi waa Cameroun maa leen woo ñoom ñoom si combat bi quoi incha allah rabi waaw di wax tamit ASC Traka bi maa koy félicité bu baax a baax si guddi gi ASC Kawsara bi ñu leen di encouragé bu baax te am na espoir ñu doon sama waa dëkk njar maa leen di woo ñun ñëpp si combat bi quoi parce que ñun defandoo gars yi ñun ñëpp maa leen woo si combat bi di dem ba foofu tamit di déggee sama point foofu ñoom ñëpp waa ma fi ak 44 ñoom Boussa ñoom Cheikh maa leen woo si combat bi bu baax a baax Baye Cheikh Mara borom jaaree maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax nga jàpp si te am nañ ci yaakaar bu baax a baax di jikko borom yore yu rafet ñu koy woo tamit si combat bi bu baax a baax waa Bayar waa église maa ngi leen di woo si combat bi ñoom ñëpp tamit ngeen taxaw ñu bu baax a baax a baax Giro Seras maa ngi koy masawu bu baax a baax di ko ñaanal tànn Baye Fall dëgg la quoi li ko tànn métti na ñu koy masawu di bëgg sama gars yëpp ku si mel ni ñoom Arako Talfa di ko ñaanal ndam ak gars yëpp ñëpp combat di ko ñaan ñu ko si woon ñu koy ñaanal ndam su fekkee ñëpp commune waaw maa ngi siyaat ñëpp gars yi nag ma ñëw jël dem njëriñ waaw parce que ñëpp ñëpp maa ngi ñaanal ragal ak sa waay donc maa ngi jëlee ñëpp di sant ñëpp di gërëm incha allah maa ngi sant waaye moom waaw ñu woo si laamu ji waa Kër Moussa waa Malika waaw waa Bour waa benn barak xam nga jàmm ngeen bàyyi ma kenn ma koy wax ñu ñëpp maa leen woo waa du woo Zal Bos Vieux Tental maa leen woo bu baax si laamu ji waa Riba wóoru maa ngi sa loxo loolu waa di woo Thiel yëpp di woo Thiel bu baax di woo si laamu ji bu baax Thiel moom lañ am quoi ñu ngi gis saa bi. jërëjëf kontaan naa si yow bu baax a baax